yombut bu doon xaalaa xiila yi rek du ma topp Baay Ñas parce que ba may nekk ci xaalaa xiila dama weddi woon Baay bañ ko xéeféer loo ko murtat loo ko xay woo ne ma yekk ko xay wu ne wax naa ko Baay Ñas xéeféer la murtat la fa bëgg ak càng xaalaa xiila yaa ma ko tegoon loxo pax mi nga yor sa loxo jaar na la coppe danga fa yoraat mun toppee moo fi kenn xaalaa xiila al maqaamaatu wal ahwaalu wal maratiba yooyu lay toppee nag yooyu nag dama ko gëstu ko ba gis ko ci imaam mu doy ma sëkk xooxul ma de bindul ma leetar yónnee wut ci man ndaw man maa ko gis mu doy ma imaam dafa amee yëg ak yàlla gi xam nga yëg ak yàlla gi moo tax boo déggee nit ne ah man de su ma yëgoon lii du ma dem place sangam waxul su ma xamoon lii yëg dafa am fort yàlla nag yëgam googu nga xam ne moom la tas imaam lahu fiha martabatun xaaliya boo demee néegam waaye sëriñ boo xam ne boo dikkee nekk ñu ne fay xañ xaaral foofu ba mu pare fekk yow yaa ngi xiifoon est-ce que àllaaxira yaakaar nga ne dana la may te palaat ya waaye sëriñ boo xam ne soo dikkee mu ne kaay xoo ko mu ñëw ñaañ bu ma dikkee fekk ko mu toog na bàyyi daan toogee ci gàpp ci ñam mbooloo mi wër ko ndab li bëri loxo ma xam ne wirasatu muhammadiyatoo ngi fii parce que yonentu mu daan lekk loxo yi dañooy bëri lii moo tax benn sérif daf ma téléphoné ne ma xaddiyee su ma xaddiyee ji ba ko xel ma ne ko indi nga affaire ma ne ko gis nga waaw koo xam ne xarfu cosaan la ci baat bi wala yaa koo xam ne xarfu cosaan la ci baat bi su waawee mbooloo dikkee te ñoom ñaar mënuñ fay ne moom moo dee dagaase ramaw nii la daaram yël jimaari